waaye lan moo tax mënuñoo amaat ñu mel ni ñoom maam seen xaj Malick mënuñ la sax te kat ku jaar fa jaar am na daayee fa ñoom maam Cheikh Hadj Malick ñii ñu toppoon maam Cheikh Hadj Malick maa ngi nettali bari ci démb ca Brésil ni dafa jékki-jékki ñu di ko sotti muy jàpp mu jékki-jékki ni cey man Maodo ñetti fanu bàmmeel cey fu may jëm ak ñetti fanu bàmmeel man Maodo ko gars yi Cheikh Hadj Malick su demee bay jaaxle ci ñetti fanu bàmmeel fu muy jëm ak moom ak li mu def ci wàllu yàlla yi ñun ñii fu ñu jëm gars yi dañu ragal yàlla nañ jaamu yàlla luñ la wax lu dul jaamu yàlla dañ lay nax am na foo xam ne kenn du fa fekk kenn sëriñ nekk fa ma sàmba nekk ma dem yow rek ak sa jëf wa an laysa li lisaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura buñ la nee tere ci biir bàmmeel ba suul la ba gisatoo kenn déggatoo kenn xarit ya daw baay ya daw mbokk ya daw sëriñ ba daw tekkat gaa yi ku la ca gunge lu mu la bëgg-bëgg du ànd ak yow ci biir xanaa gunge kay da ngay gunge nit ba mu ñeme waaye gunge boo xam ne boo agsee ba fa mu yem rek da nga koy bëmax loolu bokk na ci ak xarit ànd ak sa xarit nga sopp ko wala sa wëndu wala ku la jege lool nga di ko gunge agsi ba ci buntu fi ko gunge ba wax ko rek dem waaye loolu nekk na de ba wax rek dem te nit ñi sama xarit sama soppe la wala sama bàyyi bañ koy denc maa nga taxaw ci buntu pax ma bokk ci ñi koy ba mu dugg am sa baay muy sa sëriñ di sa xarit di sa sopp nga xëy mu dagg la wacc ak fu mu jaar ak yow yëpp nga waroon new rey sa bakkan topp nga yuuxu lu mer lu jooy bokk ci ñu koy bëmam di suul mais non da ngeen di wax benn wax maa ngi ñëw mani li ma bëgg a wax nit ndax yàlla mi mënoon loolu jël ku toll ni Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu def ko li nga ko def ba ñëpp topp jël ku mel ni maam Borom Touba def ko li nga ko def ba ñëpp topp ndax yàlla moom a tey dafa tëli ndax la mu daan may daf koo bàyyi ndax mënatu ko bàyyi leen ko ñu àggale bàyyi leen ko ñu àggale yaa ngi dégg ma ne ndax yàlla moom dafa tëlewu ne waaye lan moo tax mënuñoo amaat ñu mel ni ñoom maam seen xaj Malick mënuñ la sax te kat ku jaar fa jaar am na daayee fa ñoom maam Cheikh Hadj Malick ñii ñu toppoon maam Cheikh Hadj Malick maa ngi nettali bari ci démb ca Brésil ni dafa jékki-jékki ñu di ko sotti muy jàpp mu jékki-jékki ni cey man Maodo ñetti fanu bàmmeel cey fu may jëm ak ñetti fanu bàmmeel man Maodo ko gars yi Cheikh Hadj Malick su demee bay jaaxle ci ñetti fanu bàmmeel fu muy jëm ak moom ak li mu def ci wàllu yàlla yi ñun ñii fu ñu jëm gars yi dañu ragal yàlla nañ jaamu yàlla
luñ la wax lu dul jaamu yàlla dañ lay nax am na foo xam ne kenn du fa fekk kenn sëriñ nekk fa ma sàmba nekk ma dem yow rek ak sa jëf wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura buñ la nee bere ci biir bàmmeel ba suul la ba gisatoo kenn déggatoo kenn xarit ya daw baay ya daw mbokk ya daw sëriñ ba daw tekkat gaa yi ku la ca gunge lu mu la bëgg-bëgg du ànd ak yow ci biir xanaa gunge kay da ngay gunge nit ba mu ñene waaye gunge boo xam ne boo agsee ba fa mu yem rek da nga koy bëmax loolu bokk na ci ak xarit ànd ak sa xarit nga sopp ko wala sa wëndu wala ku la jege lool nga di ko gunge agsi ba ci buntu fi ko gunge ba wax koy dem waaye loolu métti na ba wax rek dem te nit ñi sama xarit sama soppe la wala sama bàyyi bañ koy denc maa nga taxaw ci buntu pax ma bokk ci ñi koy ba wax mu dugg am sa bàyyi muy sa sëriñ di sa xarit di sa sopp nga xëy mu dagg la wacc ak fu mu jaar ak yow yëpp nga waroon new rey sa bakkan topp nga yuuxu lu mer lu jooy bokk ci ñu koy bëmam di suul summa turadduuna ila aalimi al-ghaybi wa shahaada yàlla nee na fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun dafa woo malakul mawt ni ko nañ waxtaan yow laa yónni ngay jëriñ ruu yi ndax mas naa tiit wala mas naa yërëm ci ñi ngay jëriñ mu ne ko mas naa yërëm benn yoon mas naa tiit benn yoon yàlla ne ko fan nga mas a yërëme ak foo mas a tiit mu ne ko yónni nga ma ci ndaw soo xam ni dafa nekkoon jigéenu wérul dem ca àll ba di taxan mat biir ba yëngal ko ca àll ba mu wasin ca àll ba jël say matt wi takk jël liir bi teg ko ci kaw say matt wi di xool nan la koy boole pour yóbbu ko ci biir këram nga ni ma dama raw di rey ndaw si bàyyi fa liir ba ak say matt nee na keroog su ma doon amoon xol dinaa yërëm ndax bi ma agsee ci ndànk foy yi ak àll bu yaatu liir bi tooy xepp di werax yi te dara wëru ko ma rey ndey ja wacc fa liir baag say matt wa ay man bu ma doon nit mu ne ko foo ma sa tiit mu ne ko yónni nga ma ci buur boo xam ne waxambaane la dara jotu ko feebarul ëpp bopp metti koppar foo di wër ko jongo may wër garde yoo xam ni kenn xamul nuñ toll mu lekk bay féexlu di dóor deseeram nekk ci jàkkaarloo géejam nga ni ma demal rey ma xuus garde yi romb leen romb coffre-fort yi romb jongama yi fekk ko fi muy naane bay teg kaas ba di yëkkati péex ma rocc ci boobu mu ni daan nag te su ma doon nit dinaa tiit ndax xam naa ni su may dugg ba ñu xam ni may wut si du ma doyee yàlla ne ko sama xare ñangoo gis nga liir ba nga bàyyi woon ci àll wax na ni du fi yàgg dina wër itam bëgg na mu dem fépp ñu ngi koy séenu insha allahu taala mën na am fii le 17 mai dina wàcc ngeen waaj ko bàyyi ko xel xam nga mooy kan weeru koor weeru koor xam naa ni càlleen yëpp seen fi